فانظره في لطائف سراني تجد حق الياقوت nag yar bi mu doon yar mag ñi ak li mu doon xamal ci yàlla njabootu boppam la ci jiituloon sëñ Modou Moussa Cheikh Mahamad Fadal sëñ Massamba sëñ Omar Mbacke wax nañ ne boo déggee sax ñi wax ma naan du ma bàyyi kenn du ma magi kenn du ma nijaayi kenn booba ci yéen la woon li doon sabab si mooy sëñ bi dafa génn jëm ci tóokóor bi seen ñu toog ca ker garag ba mu ne ana ñële ñëw ma fekk ñoom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëñ Massamba ñoom ñoo ne ca ker sump gi ca la leen wooye mu ñëw mu ne leen du ma magi kenn Cheikh Massamba xam ne moom lay waxal du ma bàyyi kenn Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëñ Fallou xam ne ñoom lay waxal du mën a jaay kenn sëñ Mor Roqi bu sax xam ne moom lay waxal fa la jàngaloo mag ñi muñ ak wéet daana wax mag ñi ne leen xiif ba Ababacar Sadiq xiifoon ca kunti ma moo yonent bi alayhi salaatu salaam xiif naa ko maak sama ñoñ ci Ceen Jolof gii ma nekk nga xam ne mujj na wax nañ ne dett ber yi am na ay jamono daañ ko topp li fa xorondoo yee denc ñu di ko jëfandikoo mujj na dàkkaande ju wow lu ci ëpp moom la ñu jëfandikoo nga xam ne néeg bi ñu nekkoon di bind muy Cheikh Mouhamadou Moustapha sëñ Fallou ak sëñ Massamba wax nañ ne daanañ xëy bisub lëm ku wéeru satala ngëbu baraay wala dàkkaande juñ saaf moo la fay fekk bu la fa leen ñëwatee waxtu waa dil si فانظره في لطائف سعراني تجد كالياقوت والمرجان